ñi profité ci coow li nag di dal ci kaw TFM ak Ngoné Ndour ak seen Petit Gallé ne lii yëpp transfert d'échec la parce que il faut bien un coupable ñu bañ a wax ne ñoom ñoo coupable Ngoné ñu daa yàq kenn moom loolu la ñuy wax Ngoné moo yàq xale yeeg yooyu ba oustaz yi ngay wax sax ne oustaz yi nga dal seen kaw ñoom ñooy prôné loolu non quand même wax la gis nga oustaz yooyu bu ñu amoon temps bu fekkonte ne ni may wax wéetal nañu suñu borom bi duñu tal seetaan ay Ngoné Ndour yàqul kenn c'est-à-dire c'est lui faire un mauvais procès gis nga lu tubaab di wax topp envers nous lynx envers les autres da ngay bàyyi sa mbali sa buntu kër di xool mbalitu sa jaam Ngoné Ndour xale yu muy jël elle n'est pas parfaite man je suis pas son avocate je ne la défends pas c'est pas ma patronne mais man sama sœur la sama mag la te j'ai énormément d'admiration pour moom parce que dafa bëgg xale Ngoné mais xale yu muy jël nañu xool statistiquement xale yi fan la ñu toll mënul ne sur un échantillon de 20 xale tous les 20 xale dañoo yàqu non parce que ba ñu nekk si Ngoné yàquñu de Ngoné la leen jàngal si vacances la ñu nekk ku nekk ci vacances été moo xam jàngute en tout cas temps wu biir mu jël leen pendant un temps très court te jëlul n'importe quel xale man dégg naa ko mos naa dégg muy wax ne xale yi muy jël dafa am ay critères xale yoo xam ne ils sont excellents jàng nañu am nañu ay moyens yu baax ay notes yu baax ñooñu lay jël pour ñu voilà te elle éduque dans le divertissement ñooñu lay jël di leen jàngal ay affaire xam nga ma la wax jàngaleen continuer quelque part seen éducation bu ñu amoon ci école bi boole ci nag ñu tàggat leen ci ñi am passion ak wala bien don ci way mais mu offrir leen opportunité tout temps continuer tout temps xale yooyu dañu ko ne seen man en tout cas ci la ma gis xaw ma nag le temps et les aboutissants mais la ma gis ba pare gis naa aussi ne xale yooyu ils ont un excellent niveau yaa ngi dégg kon xale boo xam ne nii da nga ci yàqu ñu baal ma parce que c'est pas parce que Dieyna foofu lu jóge te Dieyna si voilà Dieyna si ma mémoire est bonne vraiment je ne la stigmatisé wu ma ko mais Dieyna kañ lañ ko éliminé amu fa ndam de moom salaamaaleykum ci bëreet ba ci lañ ko pousse mu jàll mu ne nam toog ne waaw mais xam nga tamit gis nga Sénégal tamit il faut ñu wax dëgg moom ci bëreet salaamaaleykum la fa def bala mu ne maaleykum sax ñu ne ko dama toog waaw léegi am na responsable parce que gars yi wax dañuy appesantir ñu ne vie de star bu ñuy tàmmal xale yi tàmmal ñu ko benn vie de star di leen jëndal ay yére yu bees di leen dugal ci ay hôtel ba buñ ci génnee tàmm loolu ci 3 mois yooyu loolu doon vice ci ñoom quoi mais bébé ci 3 mois vacances dafa mel ne yow sa doom nga jël ko vacances mu ñëw sama kër wala nga yóbbu ko daara ja jërëjëf xoolal mu dem foofu mais est-ce que 3 mois mën na changer toute une vie mais c'est ça gis nga Sénégal nañuy xalaat li ñuy wax dafa am yoo xam c'est trop facile yow ci 3 mois vacances mu jël sa doom xale yoo xam ne mënoo leen bàyyi ci mbedd ñuy taxawaal di naan ay ataaya ak di petit camp ak ba oto yi tël leen wala xale góor yi fooyee leen ngoon jël leen canaliser leen dugal leen tëj leen si 3 mois jàngale ay yëf ba pare ñu pare attends c'est sur le gâteau ñu pare ñu am ay yu bakkane yu ñu yoraale préparer seen rentrée des classes ku gërëmul Ngoné bu ko xarab xamal lan la ku ne xasal sa bopp wala nga mere yàlla sa doom bu yàqu Ngoné yàqul kenn yaa yàq sa doom parce que bu fekkente ne dafa ci 3 mois Ngoné xamal na ko confort boo xam ne xamu ko woon yow bu la Ngoné dool dellowee sa doom yow yaa war a récupérer waat sa doom yaa ngi dégg defaat le travail de suivi qu'il faut xamal ko ne écoute les vacances sont finies la récré est finie c'est la rentrée na ko sax boo bëggee yegg fële da ngaa war a ñafe continuer nii parce que xale ñun sama yaay danoon def ñun sama yaay compétition la doon organiser suñu kër sama yaay sage-femme d'état la da doon def chaque année chaque mois ki ëpp note ci kii woom buy fayee ko mooy ànd ak yow lay yóbbaale parce que bu fayee ko ba pare
après temps yooyu léegi si ma fam ne dañuy dem ànd ak moom dem lekki glace dem nii. léegi ñu ñëpp dañuy reyante parce que da ngay bëgg di ànd ak moom chaque mois. compétition positive. Ngoné yàqul benn xale. seen yaay ñoo yàq seen doom yi parce que ñoo bëgg. suivre ñu et bëgg lu yomb ñoom seen bopp seen prolongement ñoo bëgg ñoom seen yaay yi. ñoo bëgg view star boobu. léegi saraxe seen doom yi. c'est pas la faute à Ngoné. Ce qui est arrivé à Dieyna c'est pas la faute à Ngoné. donc xam nga bébé sànq tontu naa sa laaj bi parce que dama njëkk ne li di Dieyna mooy xale jigéen démb. yi doon wane seen awara. te dara fekku leen si lu dul ñu gis ne yor nañu ay oto ak ay affaire. xale yu ndaw yu tuuti yi defe ne loolu mooy àddina. te fekk ñooñu di def loolu. góor ñu vicieux ñi nga xam ñi ngi leen di seetaan te loolu duñ ko defloo seen jabar. wala bu ko bëggoon defal seen jabar day bañ. ñaanuñu yàlla seen doom wala seen rakk di ko def. bu ñu gisee doomu jàmbur wala rakk jàmbur. mu osé toog ci télé. wala en tout cas ay photom jàll. awraam di feeñ. dañ ñaanoo ci mun naa def loolu ne. ñu jël ñooñu di leen fowee di leen may xaalis. moo tax sànq nee naa xale jigéen ñi xam nga ils sont pas heureuses. parce que elles n'auront jamais en tout cas pour de mon point de vue. dina jafe ñu am jëkkër bi ñu bëgg a am. souvent dañuy marié wu malgré elle. ndax góor ñooñu def ak ñoom loolu. du ñu affiché wu mukk ak ñoom. doo si dégg kenn ku ne assumé ne maay doxaan diw. dañu lay ñëw jox la sa xaalis seen xaalis fawee la seen xol seet ñu dem te tout en sachant que du ñoom dong ngay fawal. dëgg la yaa ngi dégg. aujourd'hui yaa ngi gis benn phénomène pour bu ñëw si góor ñi ngay wax. yaa ngi gis tamit Snapchat yi xale jigéen osé toog loo xam ne avant ku doon mandi sa da ngay nëbbatu. parce que mandi du siiw. du ndam. dëgg la ci réew jullit bu toll nii mais léegi man gisuguma ci Snapchat góor di mandi di ko wane. mais jigéen ñi fii ñooy mandi di ko wane. ak chicha bi. ak lépp la ñuy wane xam nga ma la wax léegi jigéen ñi def noonu nag. toog ci dafa ne loolu yaa ngi jël sa flûte de champagne di tiitaru pour yow yaa ngi dosé yaa ngi wan ne classe nga. te xamoo ne en réalité pour man loolu appel au secours la. c'est presque un suicide social. léegi nag ku xamul dara ku amul encadrement. topp la defe ne yow tekki nga. te fekk tekki woo sa bopp nga nax. xale yu góor ñooñu man góor ñi. blâmé wu ma leen xam nga tax du ma leen blâmé. ndaxte góor yooyu ñooñu ay prédateurs lañu. xam nga ni koy waxee ci olof. dafa mel ne comme. voilà ay rëbbkat lañu rëbbkatu àll. ñoom boo leen xoolee dañu am fanweeri visage ak juróom-ñeent. bu ñuy wan seen jabar ak seen doom mooy bu clean bu nice. mais le démon mooy bi ñu doon en réalité. ñoom la ñuy ànd ak xale yooyu mais la nature a horreur du vide bébé. bu doon xale yu jigéen yooyu ba ñu defee ba ñu faqasaloo seen parents yi jël na leen récupérer nañ leen au rebond. prédateurs yi duñ si jot. parce que jungle moo am ay prédateurs ak proie. am ñoo xam ne ay chasseurs lañu. dafa am sax benn adage buy wax ne. L'homme est un éternel chasseur. La femme une éternelle proie. waxin la déggin la laaj. mooy góor day rëbb tout le temps lu mu amul lay ut. waaye góor dafa sérieux. ñi muy àndal bu dee fo am na façon jigéen ñi muy àndal bu dee leen am na bu dee takk am na leneen. donc góor ñooñu sugar daddy yooyu loolu phénomène la ba xam ne ni exporté la. kooku c'est en Europe la am te ñooñu sugar daddy moo feelu phénomène escorte girl moo amoon avant léegi sax yaa escorte boy. sugar daddy mooy ay mag ay pa yoo xam ne. dañuy ñëw ay tonton voilà tonton gentil exactement. donc ñooñu dañuy ñëw jël ay xale yu seen moromu doom seen moom sëtaat. la ñuy jël yoral leen seen lépp en échange de faveur sexuelle. loolu ba muy fii yàgg na fi de fii xam nga tuddee mbaraan. moo tax sama yaay xam nga la noonu naan mbaraan muy noonu jigéen ñi may dégg ñaan damay mbaraan juum nañu mbaraanuñu kenn xam nga la nooy mbaraan. bu fekkee ne ku jigéen ki tu parviens à ce que ku góor ki mu may la xaalis mettons parce que c'est en fait ça de ça dont il s'agit. mu may la xaalis te yow sa yaram dara intact. joxe woo sa yaram. foofu mbaraan nga ko. mais
bu fekkente ne ku góor daf lay jox xaalis jox la foofu kay tegatuma fa am ngeen ñu baal ma parce que maraanoo kenn maraan mooy yow da ngay récupérer te sa leen du dem fóon sa waaji du ko am waaye waaji bu dee dafa jox xaalis fóon tarxiis jàll ci leneen màbb kooku maraanoo ko chetttt mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.